bismillah ñëw ci bindub ñetteel bi ci tasawudu subbaan mu ne wan tabiho yeewu leen fi anna diinallaahi ci naka diine yàlla ji aqsaamuhu ay xaajam jiimun ñett la bi las tibaay ci ludul ak lënt mu ne yeewu leen ne diine yàlla ji ñetti xaaj la awulaha ba ci njëkk al imaanu mooy gëm yàlla mooy xaaj bi ñuy wax al imaan te mooy gëm yàlla wal islaamu ak nekk jullit ma ca topp mooy islaam baadahuma ginnaaw ñoom ñaar nag mooy imaan ak islaam al ihsaan li ñuy wax ihsaan mooy rafetal laa tanaama bu leen nelaw mu ne fa awalun bu njëkk bii nag te mooy imaan nee na yasixu dana wére bi tawxiidi ci wéetal yàlla waaye wéetal yàlla nga xam doo ko booleeg lenn lu dul moom yàlla rek yàlla kon foofu ci la imaan di wére muy tawxiid kon bu njëkk bi moom la ñuy wooye imaan te mooy tawxiid wasaani ñaareel ba tey dana wére bi tafaquhi ci fiq mooy xam atey laabat la ci aju loolu mooy xam-xamu fiq atey jaamu yàlla yi alxamid bu ñu sant ba muy fiq kon ñaareel bi te mooy lislaam mooy fiq dana wére ci fiq mooy xam-xamu diine wasixatu saalisi wérug ñetteel bi nag mi ngi wére bi tasawuf yi ci xam-xam bu ñuy wax xam-xamu tasawuf mooy xam-xamu sell te mooy ihsaan kon ihsaan bi mooy tasawuf islam bi mooy fiq imaan bi mooy tawxiid mu ne bu ñetteel bi nag dana wére bi tasawuf yi ci tasawuf mu ne fal jamuhu boole leen nag waajibun lu war la bi laa tawaqufi lu dul taxawlu mooy boole imaan ak islaam ak ihsaan nga boole ñoom ñëpp neen loolu war la mu nekk annama tawxiidu daa mel ni tawxiid da koy nuróole dafa mel ni tawxiid fi sal xaale ci melaw yi muy waxee dafa mel ni tawxiid ruuxun mooy nekk ruux di diine laay ñeel diine yàlla ji si ji daal gi borom màgg dafay nattale nuróole ne tawxiid ci diine ji daal boo koy xool mooy mi ngi mel ne mooy ruux ba gis mu xoo yaramam wa al islam mooy nekk lislaam mooy fiq bu ko defee ci ñu koy nitaal day mel ne yaram yi moo nekk lislaam wala ihsaan bu ko defee ihsaan boobu moo waxoon te mooy tasawuf dafa mel ne libaasuhu mooy yéeréem ya alasi ba nga xam ne yes daanu dana taaroo bi ci moom day mel ne kon ihsaan mooy yéere yi nga xam ne moom lay sol waaye lislaam mooy yaram wi waaye ruugi moo nekk tawxiid ci misaal mu ne fa doonukum jàpp leen nazman aw way xawaa woo laqan usulan ay cosaan min si salaat mu tukkee ci ñett yi mu la wax te fooxoo kon da ngeen kawe al ji la maas gi aneen bu ngeen ko jàppee daal da ngeen kawe maas gi nazamtuhu way naa ko ibadatan ngir jaamu lil baay mooy sunu borom bi fàttixi baay bi sunnatul muxtaari ci ubbi buntu sunnas ku nu tànn te mooy yonentu alayhi salaatu salaam alayhi yàlla nekk ci moom xayra salawaatin ngën gaa selli xéewal julli wasalaam ak mucc wa ali ak ay ñooñam wa saxabi ak i saxaabaam alxurri ñay sang alkiram ñi dafay tedd sangu yu tedd yooyu maay sax yi dafee mi ngi texe almurid aji namm ji bi tibaax ci topp amri murabbihi ndigali ki ko yar fii mi ngi topp ndigali ki koy yar